Sonko nag daa jël Asura def ko Mike jël opposition bi def leen bébé fii ne nii opposition bi ay bébé lañ ñu ngi toog di seetaan Mike bi di def nii Sonko ca palais ba di defar li muy defar. waaw ñoom fii ne seen principale opposition. waaw Asura la ak Ndeye Khady Ndiaye. Asura nga Ndeye Khady. waaw ci maam ay bébé lañ. bébé fii ne bébé yi ñu jàppal Mike lañ nañ toog ci live yi ñoom. buñ paree wax ñun lu live bi demee. ñun ñu wax leen nu réew mi demee. mooy Ndeye Khady Ndiaye bu doon def live TikTok. waaw. voilà kon wàcc nañ ba ci live TikTok ya. waaw boycotté nañu assemblée ba ñëw ba ci live TikTok yi ñu boroxlu foofu di fa wut lu ñu wax foofu nag laay ñëw jàngal li opposant ba muy baax. waaw ñoom nu mu tuddati sax ki ne woon assemblée ki nu mu tuddati waaye ministre ba. ki ne woon Sud FM Abdou Latif Coulibaly ñoom. ñoom Pape Alé Niang dañ daan si ngi ñi palais bi. am seeni émissaire ci biir. waaw naan palais bi nangam xew na fa. détournement scandale yi jolli seen gars yi di kii ñuy bindi livre. loolu moo nekkoon maanaam rôle opposition. ak journaliste. waaye journaliste yi ak opposition bi ñu faloo dañoo dem palais. waaw di jënti installé toog palais daal moom dara xewu fa ñu ne Diomaye nag moom day ab séeréer bu jub rek kii moom ku fi toog doo fi am loo bind. waaye xam naa ne ministère yaa ngay toog. waaw tasaaroo ci ministère yi. ànd ak seen i kuluna fu nañu dugg yundu dara dox. ñu ne noonu nan dem seeti Pastef xëy na gars yi foofu bu ñu demee mën naa am lu ñu leen waxal Pastef moom takk jabar ngénte ci lan ne. newuñ ci leneen ñu ne fii ab bongo maan la arrangé nan dem nañ dem léegi nag Sonko nag jël leen. maanaam damaa gis sama jabar buy bëggee def dara bu bëggee togg ceeb. waaw xale yi di jooy day génne Mike. waaw day jàpp Mike rek jox bébé yi rek bébé yi toog di seetaan Mike. buñ paree ci Mike bi rek fekk bébé ceeb ba ñor na bu yàgg. waaw Sonko nag daa jël Asura def ko Mike jël opposition bi def leen bébé. fii ne nii opposition bi ay bébé lañ ñu ngi toog di seetaan Mike bi di def nii Sonko ca palais ba di defar li muy defar. waaw ñoom fii ne seen principale opposition. Asura la ak Ndeye Khady Ndiaye. Asura nga Ndeye Khady. waaw ci maam ay bébé lañ. bébé fii ne bébé yi ñu jàppal Mike lañ nañ toog ci live yi ñoom. buñ paree wax ñun lu live bi demee. ñun ñu wax leen nu réew mi demee. waaw ñoom buñ paree rek nañ ñu wax ñoom live yi li ci ne. li nekk ci live waaw li nekk ci live bi. ñun ñu wax leen li nekk ci réew mi. ok parce que si waayetuñu réew mi duñ ñu wax scandale. waaw duñ ñu wax détournement. duñ ñu wax marché gré à gré. waaw duñ ñu wax ceeb bu lu amul maanaam produit bu manqué. waaw duñ ñu wax vision bu baax. ñun daal Ndeye Khady ba muy live keroog. Asura ba muy live keroog. lii la ñuy wax léegi seen principal opposant Asura la mooy seen nawle ci réew mi ak Ndeye Khady Ndiaye ne leen ca ñun ñu ne ci leen ne. ok loolu laa leen di jëkk a wax. waaw Sonko moom sëñ bi. ku ko yeb rek. da nga koo fekk Casamance. maa la ko wax. waaye Sonko mu defar koppateem ba ñëw taxaw. waaw nga jàkkaaroog moom face à face. wax muy wax. kooku. yombul góor a koy def de. góor bu yoree argument. waaw waaye bu sa ngóor a desee dara ca biti nga koy waxe yi. waaw Sonko jëwoon neex moo rex ngeen dem di wër plateau yi di wax waaye Sonko mu taxaw ne jàng taxaw jàkkaarloo nga ne ko réew mi yaa ngi koy sàcc mu ne la ci naka nga ne ko léegi lii. ba noppi mu am droit de réponse taxaw jàkkaarloo ak yow. doo ko defati loolu waaj naa dootoo ko defati. dootuñ ko defati man xamoon dëgg la léegi nag ñoom daa am dañuy jéem a toppandoo Sonko naan waaw. dañuy dem waxtaan ak askan wi. Sonko daa amoon tribune boo xam ne bu amee lu ko naqari bu demee bu waxee ak askan wi dégg ko. waaw dëgg la ñoom nag askan wi Sonko la ñuy déglu. bu ngeen ñëwut fu Sonko ne askan wi duñ leen dégg. waaw li ngeen doon wax fii ne kenn déggu. te Thierno moom xam nga ne wax dëgg yàlla bii jàll Sonko ba mu ko fi tuddee wax dëgg yàlla am na as mbayre ba dem woote na fi conférence de presse ndeysaan doon xoogali ko xam moo la gën a bëgg a ñëw. bu sañoon non bu sañoon ñëw taxaw gis Sonko wax mu wax bu sañoon mu am mais daa xamul lu muy wax. waaw réunion ne dëkk bi dox na amuñu lu fi wax ñu ne nan salte l'affaire bi la am ay dara doon yàq wat bi waaye nag ñun wat bi du yàqu parce que Sonko lam ñu jàngaloon te yar ñu ci calan ne assemblée nationale man mi xamee gudd député yëpp waaw damay toog ab député wax ba yeggal waaw ma ne Omar Bamba est-ce que kii député suñu député la mu ne waaw ndax man xam non discours mënoo cee xam opposant ak pouvoir kon Sonko ñun wax yàgg na noo wax ne Pastef mooy opposant boppam waaw ñun bu ñëwee danañu fa fekk lañ ko war a laaj danañ ko laaj te sénégalais yi duñ yëg ne ñii ñoo ànd parce que ci ku ne ci dëgg dong mooy nangu
nañ ñi ma àndal wax leen ma dëgg. waaw ku néewut ci dëgg nag fii ne balaa ngaa ñëw sax da ngay fataw naan kii wax leen ko nayam feek. waaw diw wax ak na di wax. kon moom ñun amuñu ci problème bu leen ñëw day gën a xumb gën a neex. salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo seetaanee vidéo bi abonneel nga like nga partage vidéo bi déglu ngeen Cheikh Bara Ndiaye bu pare li nga xam ne loolu la wax ci ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee ay opposant quoi man fii dama fi gisul opposant sax fii ay chroniqueur opposant laa fi gis ay journaliste opposant mais opposant politicien moom amu fi quoi amu fi wala ñoom xaw ma dañoo ragal a génn xaw ma xanaa ay quelques nit ñi nga xam ne ñoo ngi assemblée nationale di opposé wu foofu noonu mais ñi nga xam ne ñoo nekkoon candidat yi waa dëgg faal fii gisuma fi benn opposant boo xam ne war na mën a sonal gouvernement bi fi nekk instant bii nii man barke démb laa gis Badara Gadiaga démb la sax xaw ma tey Badara Gadiaga fële xaw ma France la xaw ma ci ban dëkk la mais Europe la quoi moom foofu noonu ma gis Badara Gadiaga ak Barthélémy Dias toog nii ci benn restaurant toog di waxtaan quoi ma ne noonu nii la mën a demee kay Badara Gadiaga boo gisee làmmiñam bu rëy bi nga xam ne moom la yor instant bii nii yaa quelque chose quoi am na lu xew quoi am na lu xew mais Barthélémy Dias yow opposant nga quoi génnal nga opposé wu moo gën ngay jël ay nit ñu lay taxawal di la waxal genre opposant yooyu noonu laa fi gis quoi ñoo xam ne amuñu fitu wax wala buñ amee fit sax ñoo amuñu luñ wax quoi comme ni ko Cheikh Bara Ndiaye waxee opposant yoo xam ne amuñu luñ wax gis nañ ne réew maa ngi dox gis nañ ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñoo ngi teg ay jéego yoo xam ne ay jéego yu am solo lañ ñoom buñ génnee instant bii nii lan lañ war a wax ñoom départ bi lañ wax lépp ay ñoom Bougane Gueye Dany ay ñoom Barthélémy Dias opposant yi nga xam ne ñoo fi nekk daal jeexal nañ bu yàgg waxoon naa leen da ngeen a teel a opposé waxoon naa leen ko avant ñii di toog di installé wu jóngeen di wax instant bii nii jeexal ngeen dese nañ 4 ans ci kanam waxoon naa leen da ngeen a teel xaar leen ba si kanam ñëpp wax nañ ne da ngeen a teel a opposé ñëpp wax nañ ko mais déggoo leen ngeen jóg rek ne da ngeen di opposé wu par la force moo tax résultat baa ngi nii instant bii nii amatoo loo leen wax amatoo leen ko li ngeen amoon yépp jeexal ngeen ko léegi nag lan moo leen dese di fay ay chroniqueur di fay ay journaliste ñuy génn di wax loolu moo leen dese quoi ci loolu ngeen nekk instant bii nii waaw am na boo yoo xam ne moom instant bii nii ruus naa leen tuddati ci samay vidéo quoi ndax amuñu benn jom lu nekk nag ñoo ngi koy wax Sonko yi gouvernement bi nii justice amu fi sama gars yi justice bu fi amoon bu fekkoon ne Sonko mooy wax justice na def lii mu def ko wala Bassirou Diomaye Faye ñoom ñaar ñëpp génn nañ dal ci Ousmane Diagne génn nañ dal ci justice ñoom ñaar ñëpp def nañ ko kon xam nañ ne bu fekkoon ne ñoom ñooy commandé loolu du am bu fekkoon ne Ousmane Sonko mooy wax ministre de la justice dafa lii mu def ko wala Bassirou Diomaye Faye ne ko dafa lii mu def ko kon affaire du demee nii même ministre bi génn na ne kenn du ko teg pression li nga xam ne loolu la war a doxal moo ngi koy doxal ci deyaayu bakkanam la koy doxalee mais ñi nga xam ne ñoo fi nekk di jéem a opposé wu amuñu luñ wax lu dul Assoura Fall wax na nii Assoura Fall saaga na Assoura Fall daaw la saaga woon de ba léegi nii comme lu soog a xew nii ku wax ne Assoura Fall saaga na président Ndeye Khady Ndiaye live am bi nii lii la si wax nee na mooy borom dëkk bi bañ nañ ko sax am na ay boy yoo xam ne ñoo ngi ci plateau yi naan Ndeye Khady Ndiaye mooy borom dëkk bi léegi lu nekk ñoo ngi koy wax non lii nag mooy ñàkkuloo wax dëgg barke alxuraan lii mooy ñàkkuloo wax ñoom duñ wax ne dund bi seer na de duñ ko wax de ndax dund bi wàññeeku na duñ wax ne courant amul courant baa ngi coupé ndax courant bi instant bii nii lépp naaj duñ wax ne ndox day manqué duñ wax ne ceeb day manqué duñ wax ne dund bi nii opposant loolu la war di wax quoi mais instant bii nii loolu yëpp a ngi dox loolu yëpp jaar na yoon dund bi jaar na yoon dëkk bi nit ñi am nañ jàmm ñoo ngi xëy ñoo ngi wàcc waaw coow jibul ñëpp a ngi xëy ñëpp a ngi wàcc wax amul quoi courant bi doy na ndox mi doy na dund bi wàññeeku na kon ñoom bu ñu leen waxee wax leen ñoom lu ñu wax amuñu luñ wax lu dul Assoura Fall nii Ndeye Khady Ndiaye nii gaa ngi saaga ci TikTok bi waa Pastef nii loolu kese lañ am luñ waxaa nañ leen ko nangul nag ngir yàlla Cheikh Bara Ndiaye mën nga tooñ torop mais nañ leen nangul loolu noonu nag nañ leen bàyyi ñuy suivre tiktokers yi nga xam ne ñoo ngi ci live suba ngoon di live
Azoura Fall moom waxoon naa leen fi wérul gars yi gëmuñu ma ñu ne bu wérul na saaga Ousmane Sonko wérul quoi bi ñu soogee génne prison ku nekk xam ne ne Azoura Fall mii nekkul a xelam quoi moo taxoon muy wax rek gars yi naan wér na moo fi gën a wér bu wérul na saaga Ousmane Sonko gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo